xanaa mbokk jullit ñi ñu yam fii waaye balaa ñuy tëj rek mbokk jullit ñi il faut que rek ñu laayante biir ndax nag mbokk jullit ñi li ñu boole mooy diine l'islam li ñu boole mooy sunna yonent bi lu ñu boole mooy manhaju salafu salih mbokk jullit ñi bari na ci jamono yii nga xamante ni at yu wees yi nga xamante ni mu mujje yu bare ñi lay wax manhaju salaf ñu ngi koy commencé jaxaseek mbir yu bare yu ci bokk ba nit ñi bu ñu bàyyee nii noppi seetaan dinañu dem ba nit ñi nekk ay ixwaani muslimin wala ay sururiya te duñ ko yëg mbokk jullit ñi salafiyiin yi dañ leen xamee seen taxawaay ci mbiru politique seen taxawaay wuteeg mboolem yeneen kuréel yi am na ay at ca gannaaw yu bare yu nga xamante ni boroom xam-xam yu mag yee ñu ngi doon dund Ibn Baz al Albani Ibn Uthaymin al Ghudayyan Cheikh Najmi Cheikh al Jami Cheikh al Ansari ak ñu bare amoon ay ndaw yu jug fale ca Saudiya seen yitte yëpp mooy mbirum politique bee boroom xam-xam yi wax ni da ngay ñëw ci maktaba boo xam ne ay téere lislam ñu ngi fa au lieu nga fekk la ñuy gëstu téere yooyu di ca jàng ñu ngi ci journal ya ñu ngi ci magazine ya ñu ngi ci yooyu politique moo xam liy dox ca dëkk wa wala li nekk ci aalam bi politique ñooñu ñooy salmaanul awda ñooy safarul xawaali ñooy Bishr Aid Qarni Ali Qarni ak ñeneen yóbbu nit ñi ca manhaj goo xamante ni manhaj bu bon la mooy manhaju ixwaani muslimin ak sururiya tey jii suñu dëkk wi ñu bare ci yenn mbokk yi da ngay fekk seeni jotaay wax ci politique jàppale opposant bi dañ ko tooñ dañ ko nii ana nusuus yi nga xamante ni ana texte yi nga xamante ni ay waxub yonante la wa in daraba dahraka wa axada maalaka wala diw ak diw parti sangam ak diw sangam politicien jaral nañu ñu jël waxub yonante bi sànni ko ginnaaw haasha wallah bari na mbokk te bu ci noppee ixwaan yi lay nekk ci biir nit ñi kon boog xazaari nañu moytu nit ki da ngay nekk salafi da ngay nekk salafi te ci buumu salafiya bi demal ci dëkk yi nga xam yépp salafi am fa doole moo xam Saudiya la moo xam Jazair moo xam Libye doo fekk mukk salafi yi ñuy def yu mel ni ku ñu gis ngay def nii bàyyi nañ la wàcc nañ la xam ni kii jël na yoonu ixwaan muslimin sururiya waaw yii nag lu ko indi ay asbaab la bokk na ci ñàkk a yam fuñ la yamloo mooy lan manhaju salafi nga yam ca déglu luñ la war a dégluloo xool fi ñu la war a xoolloo fi la yàlla xoolloo ak yonante bi aw ci yoonu boroom xam-xam yi waaye loolu amatul ci ñenn ñu bare ndax lan ndax internet wi déglu ay débat ay politiciens di wax guddeeg bëccëg dégg ay revue de presse ñu ngi dal ci gouvernement yi ñu ngi dal ci kii diw détourné nañu zircon bi nii dëkk bi dafa metti ba nga dem ba yow donc anta yow léegi sab mer ak sab kontaan yépp ci biiru àdduna la yépp mbirum àdduna la allahu akbar
bokk na ci sababi bañ a yam fuñ la yamloo waaye tamit bañ a jàng sa diine di càmbaraat say usul mooy ndeslaay yi nga xamante li nga ne yow moom ngay dund lan la ndeslaay yooyu nga koy pamtuwal di ko seet waaye bokk na ci jaxasoo ak ñeneen ñi ca liggéeykaay ya ca jàkka ya ca groupe whatsapp ya ca groupe xaw ma lan ak lan ñuy wax di xaabaabal ba da ngay dem ba benn nit te gis nit ñi di xaabaabal di dal ci buur yi te loolu nekkul suñu manhaj salafi moom bu waxul it mu ngi kontaan ca biir noppi au lieu mu tere leen au lieu mu ki mu ngi noppi mooy ni ñu may waxal sama soxla mbokk loolee du manhaj salafi mbokk loolee du manhaj salafi loolu ixwaaniya la loolu ixwaaniya la du salafiya bokkul ak dara salafiya bokkul ak dara salafiya diw dañ ko tooñ diw dañ ko ki ana dañ ko tooñ wala tooñ yàlla rek a xam xaw ma ci dara lakin law même bu nekkee loolu am na ana as-sabr ala zulmi wal jawri al hukam anam muñ même bu nekkee yow ci jëmmu boppam ndegam benn nit la ñu teg mbir mi ngay wax bay génn ci fuñ la waxoon nga yem kon yow buñ la téeloon ne la kapp ci kaso gi wala teg la benn daan nooy def yow te imam ahmad imaamu ahli sunna dundam leer na nañ ci ba mu nekk xale ba bi muy dee ci sunna rahimahullah nahsibu kadhalik imam ahmed woo lañ ko woo ci wax joo xamante ni wax jéefeer la alquran bi mi daa fon la te alquran du mi daa fon melokaanu yàlla la dóor nañ ko ci lu ne def nañ ko ci imam ahmed musul wax nit ñi na ngeen génn fitterlu dañ ko tooñ tere nañ ko mu def tahdis jàngale hadis yi yonante bi nekkul ne dem politique yi dem parti dem élection présidentielle loolu lañ ko tere hadis yi yonante bi xam wahyu la yàlla moo ko solo yonante bi alayhi salatu wasalam mu nekk loo xamante ni ca la njubu nit ñi nekk nga war ko jottali nekk boroom xam-xam ñu tere la ko imam ahmed musul wax nit ñi te imam ahmed bu ne woon nit ñi génn leen ci kaw moom wala ci kaw diw ak diw wallahi ñu bare génn imaamu ahli sunna ba ñëwee di ko wax loole dafa ne la hada muxaalifun lil athar déedéet lii dafa wuteeg athar yi ndax ahmad lu mu bëgg mooy dund comme sahaaba yi ni ñu doon dund comme taabiin ni ñu doon dund ahmad nekk na ci sukuraat di onk ñu ne ko Muhammad ibn Sirin wala ibn Mubarak dafa sip loole onkutul wala boog onkutul ci sukuraat wala ci feebar onkutul hadis lañ ko tere nga def ko tahdis jàngale ko nit ñi mudda kon boog mbokk jullit ñi nañu yeewu bañ a nekk leneen bañ a jaxas mélangé jël lenn ci salafiya wala lu bari ci salaf jaxase ko lenn bari na wala néew na ci yeneen doxalin yi yeneen madhab yi yeneen jamaati la loolee du manhaju salafi nañu waxante dëgg rek mbokk jullit ñi nañu waxante dëgg mbokk jullit ñi lu ñu gëm ñun salafi yuuni moom la salafi yi ñëpp gëm ci àdduna bi mooy lan buur bi nga xamante ni jullit la moo yore nguur gi ba mbir ñëpp dëggal ko mbir mi yëpp mu nekk léegi yëpp mu yore ko kooke la fekk mu ngi nekk jullit dañuy gëm ni moom dañuy gëm suñu xol ni nguuram googe nguur gu islam la ko nekk la loolee ñu gëm nag dafa am ay lawazim te am lu war a jur ci ñun bokk na ci li ci jiitu mooy lan déggal ko bu nekkee ni diggal nañu loo xamante ni maaruf la ñu topp ko ci bu ñu digalee nag loo xamante ni nekkul maaruf wala muy def loo xamante ni baaxul bu boobaa duñ ko topp ci loolee waaye nag duñu nekk di ŋàññi wala di génn ci nit ñi wala di wax ca moom dañuy muñ xam ni loolee lenn la rek ci suñuy bakkaar yoo xamante ni ñoo ko góob muñ ba yàlla di def li nga xamante ni moo ko soob moom borom bi subhanahu wa taala
waaye du génn ci mbedd mi, du bind ci internet, du toog ci ay jotaay nit ñi di wax loole, du supporter ay opposant abadan abadan, du génn ci ay manifestation, du bokk ci ay syndicat abadan. loolu du suñu manhaj, loolu du manhaju salaf. waaye sam'u wa ta'a li walaati al umuri al muslimin fi al manshati wal makra, déggal buuru jullit ñi, moo xam nag ci manchat la wala makra, moo xam loo xam ne dañ la ci loo xam bugoo ko sax, wala loo xamante ni bon da nga leen di déggal le feek nekkul nag loo xamante ni maasiya la. foofu la taa'ata li maxluq fi maasiyati alxaaliq, doo déggal kenn mbindaafoon ci mooy yàlla mi bind ñëpp. waaye nag loolu tekkiwul ngay génn di supporter ay opposant, nekk ay manifestation, signé ay pétition wak bokk ay syndicat wak di bind ci internet yeeg wala ci journaux yeeg di wax abadan abadan. hadi naz'atun xaarijiya, hadi naz'atun xalafiya, li amul lenn lu mu bokk ak manhaju salafu saalih, li amul lenn lu mu bokk manhaju salafu saalih. te nag mbokk yi, as-sa'iid man wu'ida bi ghayrihi, nit ki da ngay jàng ci ñeneen ñi, dëkk yu nekk ci àdduna bi wër ñu, ba ñu mosee loole génn ci mbedd mi jaamaaloog nguur yi, déret tuuru na. lu ñu bëgg dem ba yenn Sénégal yi seen déret muur leen, ku ko rey beneen sénégalais, ku ko xaañ beneen sénégalais, dëkk bi daal di nekk ca nit ñi nan la ñuy jaamoo yàlla bu boobaa? nit ñi nan la ñuy jaamoo yàlla? nan la ñuy gëstoo diine yàlla gi? nan la ñuy doxee seen masalih dunyawiya? nan yaa ixwaan, dëkk yi ko defoon rawoon ñu fuuf ci àdduna, mbirum àdduna, ci koomu àdduna. bañ ko defee mujj bi dañuy sàkku ay wàllu ci yeneen dëkk mu tas. te lu ñuy wax luñ ci xam lu leer naññe la, wallahi lu neer. ba ñuy dem ba ñenn ñi dañuy wax ak yow di mbébét ki fa nekkoon, waaye kooku bu ñëwaatoon moo tane. balaa ñu yegg nag ci loole na nit ñi delloo seen xel, ragal borom bi subhanahu wa taala, ragal borom bi subhanahu wa taala. ñi nekk sunnit nañu xam ne ñoom li ñu nekk sunna la, bu ñu topp keneen ci beneen doxalin, bu ñu topp keneen ci beneen doxalin. sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, yow jullit bi da nga war a nekk koo xam ne kenn bul nangu kenn gën la ci xeer, moo xam loo xam pas-pas la, loo xamante ni dañ koy jëf wala dañ koy wax, kenn bu mu la ëppalee ci miiraas yonent bi alayhi salaatu salaam. nga nax tënku ci sunna, loolu mooy as-saada, loolu mooy texe, loolu mooy texe. bu la keneen yóbbu ci ay wax, bu la ay revue de presse ay wax yoo xamante jël nañu xaalis def nañ yóbbu nañ fa, loolee ngay wax noonu leerul la, ndax dañ la wax nii rek, xamoo ku la ko wax. waaw bu demoon sax ba leer nañ, yàlla yonent bi dafa am lu mu ñu wax. waaw yàlla moo atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. yonent bi alayhi salatu salaam ne wa in daraba zahrak wa axada maalak. xadis bu wér la, bu fi benn xaraki xis bi ñëw naan la xadis bi wérul, kii nee na nii kii nee na nii, xadis bu wér la. isbiru xata talqawni inda alxawdi, loolu la yonent wax, muñ ca mbalka ba. satarawna baadi athara wa umuran tunkirunaha, sama ginnaaw di ngeen gis athara mooy jël monopole, mbir mi monopoliser ko, jël ko féetewoo ko yow ak say ñooñ ak mbir yoo leen bañ. waaye lan la yonent wax? ni ngeen génn ci mbedd mi, ni ngeen jaamaarloog nit ñi, ni ngeen dem ci parti bële, ni ngeen jàppale opposant bële, ni ngeen def muarada, abadan na ngeen muñ. loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. kon boog mbokk jullit ñi nañu ragal yàlla, xam ni manhaju salafi loolu ni'ma bu mag la bu la yàlla may, bu ko tayle ci ay waxub tay ji, waxub adduna yi. هذا هو العلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد. سبحانك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عنك. بالنسبة إذا كان حاكم يحكم بغير ما أنزل الله ثم سمح لبعض الناس أن يعملوا مظاهرة تسمى عصامية مع يعني ضوابط يضعها هو نفسه الحاكم، ويمضي هؤلاء الناس على هذا الفعل، وإذا أنكر عليهم هذا الفعل قالوا يعني إحنا ما عرضنا الحاكم ونفعل برأي الحاكم. فهل يجوز هذا شرعا مع وجود مخالفة النص؟ الله يحفظك. عليك باتباع السلف، إن كان هذا موجودا عند السلف فهو خير، وإن لم يكن موجودا فهو شر. ولا شك أن المظاهرات شر، لأنها تؤدي إلى الفوضى، لا من المتظاهرين ولا من الآخرين، وربما يحصل بها اعتداء إما على الأعراض وإما على الأموال وإما على الأبدان، لأن الناس في خضم هذه الفوضوية قد يكون الإنسان كالسكران ما يدري ما يقول ولا ما يفعل. فالمظاهرات كلها شر، سواء أذن فيها الحاكم أو لم يأذن. وإذن بعض الحكام بها ما هي إلا دعاية، وإلا لو رجعت إلى ما في قلبه لكان يكرهها أشد الكراهة، لكن يتظاهر بأنه كما يقولون ديمقراطي، وأنه قد فتح باب الحرية للناس، وهذا ليس من طريق السلف.